ci gaay ñi son ak ñi wacc ak ak ñi nga xamne sax jot nañu jotuñ terre am na ñoo xamne ba légui jotuñ terre waaw ci gartal am na lo xamne dañ ko doon neubu mais comme ko ñëw nañ ba fi neubu amatu fi ñun biñuy jugge fi ñi ngi doonon 41 personnes 29 mo terre dakh la am nañ ci dess ñi may wax ñi ngi ni ñoo bokku gal ñi di dé ñu leen di gis ni jaxran man suma fekkew limay wax waxuma deug amna ñu may témoigner ñi fi ñi dé nek ci gal gi ñaari fan ñu xamné li mi ngi bëgg ëpp loxo ñuy sanni sa moromu julli ko xamné ni yena nekkondo won mu dem ba dem ngeen tok ni dem ba ki xif mar raflé tok ñetti fan xawma ñenti fan yo xamné lekkuñu nanuñu kenn xamatul lan lañu nuru yow da ngay dem ba xamné li ngay def ni ay milliards et milliards jar ko lu aduna ak li ci biir jar ko te amna ci ñoo xamné ni ñoo ag Espagne di vidéo di woté nan daay ñew leen fi dara nekk fi ñoñu ñoo andi affaire yi ñoñu ñoo wara wax deug te waxuñ deug man nak limay wax ni bu doon sama sago média lay dem parce que dama yor ay preuve yo xamné ni télé bu ko amone boko lancer déggo lima la wax dé ku ko deug wala ku ko gis dina xamné ni li c'est la vérité te man amna possibilité taxaw wax génné samay peureum né li mako enregistrer li ma duggon ci gaay li mako féké mako téwé déggo lima la wax dé 41 personnes nga téer 29 personnes dakh la ana ñi ci dess dañoo sanni ba sonu dañoo sanni ba sonu barki alcorane barki serigne saliw nga dem ba xamné li dara jaruko amna ño xamné biñuy dem taguñ seen wajur amna ño xamné biñuy dem seen wajur ño leen jox pass amna ci ño xamné ni seen wajur amana sax dañoo jaay seen matériel dem te a cause li ñu yaakaaroon nekkut europe man def naa fa soo déggee ma ne la man dama war a wax man def naa europe damay wax espagnol comme ni may waxee europe mais ku yaakaar ne europe da ngay dem rek ibbu ñëwaat nax nga sa bopp gaay dañu war a toog ñi nga xam ne nii xamuñ luy ndox xamuñ li nga xam ne mooy yoonu géej ñu wax leen risque yi si nekk wax leen moor yi si nekk wax leen ñi nga xam ne nii maanaam dañuy dem di teyle seen bakkan te dara jaru ko ci àdduna boo toogee fii nag ñu lay expliquer nan la yoon bi ni nangam ak sàngam wallahi la azim dañ laa waxul li ci nekk mais xam nga ni ku toog ñetti fan lekkoo naanoo di daw boo xam ne xamoo foo jëm ñun bata yuñ doon romb bata buñ ci romb di la ñaan ndox dooñu sax nangoo wuyu parce que à cause de ngalaw biñ tëmbee ba niñ teeree ngalaw moo ñu sonal ñi dee ñëpp da ngay gis koo xam ne nii da ngay dem ba mën a toogumuñ parce que bu yàqoo ci gaa yi da lay sonal te mën naa rey ñi si nekk nga jël ñaanal ko sànni si ndox mi dawaat tuuti gisaat keneen ko wàccaat nga jëlaat sànni ci ndox mi te ñi nga xam ne nii ñooy tëgg gaal yi ñoom duñ sax yëg ci gaal yi capitaine yi nga xam ne ñoom ñooy tëgg gaal yi di yëbu gaal yi duñ sax yëg ci gaal yi yàlla xam na li may wax nii ak yeneen tibéeg sëñ Touba man mii di wax ak yéen damay dem géej Mola mais ci sama àdduna dara jaraltuma may dugg fii naan damay dem Espagne te pare naa pour liggéey pare naa pour jàppale képp koo xam ne nii rek dangaa bëgg pour ndaw ñi retourner pour toog man am naa preuve te xam naa fu ma leen war a jaar te li may wane ku ma ko wan di nga toog boo buggoon dem sax ci avion sax di nga toog Europe neexut li ñuy daj Europe buñ ko toogee fii jaayandi ko fii barki Serigne Saliou dañ ciy génn waa dax la def nañ luñ man parce que xolal mbooloo mi boo demoon nga xool la fa nekk kenn xamut num toll chaque jour nga bëgg leen jox añ reer ndékki ah ci dëkk boo xam ne yow da nga nangam ak sàngam kenn xamut waaw ñun dañoo war a sant yàlla donte ne nekkin bi sax gaa métti na parce que bañ fa demee ba léegi mosuñoo naan lu tàng mburu lañ ñuy jox meew ñu ngi koy sante yàlla amuñ ko woon ci gaal gi amuñu woon ci gaal gi loolu gaal gi gisoo ko la may mburu gisoo ko la may ndox kon boo teeree gis ku lay jox meew ak mburu santee ko yàlla te kenn warul jàmbat sama gars yi dañuy toog sax ñu naan nanga man leen sant leen yàlla xool leen ñiñ sànni si géej gi man mennu man maa fa yoroon téléphone piisu marocain ndax biñ teeree gars yi dañ doon lijjante ay ndox ay lekk ay nanga man xam naa ni buñ jugee fi dañuy tëj am na benn naar buñ naan asan moom laa woo ne ko asan ñun dañoo bëgg a woo suñ famille parce que am nañ 6 jours ci tey te buñ fekkee dañoo yóbbu fële tëj ñu rek duñ mën a déggante suñ famille soo ma dimbali nga lijjantil ma piis moo ma lijjantil piis fi ñu nekkoon yëpp mennu man maa fa yoroon piis képp ku dégg sa famille à cause de piis boobu moo tax nga dégg sa famille ñii dañ leen woo ne presque fàtte woon nañ leen am na si ñoo xam ne dañ leen doon nëbbu koor yi di leen nëbbu koor yi ba seen famille ñoo woote ne ñu wax leen ñu dëgg ji ñu jéngu wax leen dëgg ji ne leen ah diw de mu dinaa de si géej gi ñoom ñu nangu ko
mais comme li ma la waré amna ci ñoo xamné seen koor lañ doon laaj ñi ñu ne leen koor yi def na ci geej yi dal ci hôpitalu daxla bi lañ wacce waaw mais comme li ma la wax sama téléphone mo fay mais yar bobu fayoon dama lay gënal lepp won la non c'est bon on va le faire après ki ngeen naan dafa wacce amna ci ko xamné mi ngi fi tay wacce na ci koor yi la bokku ma ak mom fi koku dafa cramp son na mar na ba bi muy wacce mang koy caméra billahi wallahi tallahi ak yeneen ak yow xamna ni man munuma tok di ko wax mais pour lepp comme ci li nga wax rek ñi nga xamna ni dañoo def seen xel débass parce que amna ño xamna ba légui ni paréguñ ba légui seen xel mi ngi ci espagne mais autorité bu waxé Macky Sall bu waxé keneen ak keneen bu waxé duñ ko déggé nonu dañuy japp né ñi ñom amna li ñuy am mais rek dafa wara am ko xamna ni dem ñew tok won leen ay preuve won leen conséquences ci nek comme man mané len man dem na ñaar yoon li ad li mo ci am képp ko xamné ni yaangi duggal ci geejgi bu yabo nga xol li ngay def xamna né janguma mais amna xel mo xamné ni xamna fu may jaar ak gaay ba billahi képp ko sa xel nekkon ci yoon Espagne bi ding ko jël tok def tok suñu réew fex ko liggéey parce que bo xolé ñi dem ñep ay ndaw lañ amna suñu xamné ni buñ jangé xassay buñ duggo ci gaal rek da nga nan dédé amna ay jeune talent yo xamné ni manam tay fi tay ñepp dañoo waroon tok pour tekki ci réew mi comme li madame wax légui sukkat réew mi xamna ñun réew mi ñoko mëna doxal parce que du magni seen walu woy na ñun jeunesse bi ñoo mëna sukkali Sénégal ñoo mëna tax jaayante Sénégal dem marocain bo agge nga xol leen ñom lañuy def nga xamna ñi tay fitay seen dëkk la ñoo bëgg mu jëm tanam ñom ñepp dañoo bolo doon ben di liggéey mais ñun mën nañ ko nañ jaayante dëgg parce que buñu presse bu mayé fuñu duggal man déggu man la awma sax buma sax kenn jox xaaliss mais billahi wallahi tallahi dina lay won ay preuve yo xamne wala mo walen ay buntu yo xamne ni ben gal dotul gënal Senegal man xamna ko après dañ la jël dinañ la jël légui bu fekké lu ci bënd rek man la mais lu ci juk ñu koy sandé suñu jërëjëf